xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD premier ministre bii di Ousmane Sonko nas na ay pexe ngir daal di bule dàq ca xaj kii di Serigne Bassirou Gueye daal di koy jëlee ci OFNAC bi nga xam ne moom la nekk di jiite actuellement ci réewu Sénégal. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu daan bàyyeekoo ci bopp réew mi dafa jëloon OFNAC daal di koy ñàkk def de telle sorte que ne képp kuñ fa tabb ngir nga daal di koy diriger même président de la république du am doole daal di la fay jële ndax président Macky Sall ak gouvernement am dañoo voté woon benn projet de loi bi nga xam ne dafa defoon de telle sorte que ne buñ la tabee ci bopp OFNAC même président de la république du am sañ-sañu daal di la fay wàccee. ndax ci projet de loi boobee dañoo jëloon président wu OFNAC daal di koy jox privilège yi nga xam ne moom lañ jox président bu Sénat daal di koy jox président bu conseil économique social et environnemental bu nekkoon ci réewu Sénégal te moom mooy que ne ñooñee dañuy am mandat bu 5 ans si bi nga xam ne même président de la république bu leen tabee ba noppi dootul am sañ-sañu daal di leen di wàccee ci boppu kuréel googee mu daal di leen di tabb. waaye tamit président Macky Sall yemul woon si li ni mel ngir protéger ay arrière am moom ak ñu bokkoon ci régime am dafa jëloon li ñu dippee enrichissement illicite daal di wax que ne léegi li ni mel benn kuréel rek moom moo ci daal di mën a toppaate te moom mooy kuréel bii di OFNAC. li ni mel nag moom moo sababoon OFNAC Serigne Bassirou Gueye nekkoon fa di doon retardé bu baax dossier judiciaire si yi nga xam ne moom lañ toppoon ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci régime président Macky Sall. li ni mel nag moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir daal di jàmmaarloog kii di Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne président Macky Sall moom moo ko fi tabb daal di ko fiy bàyyi par la force mu nam mu daal di dissoudre OFNAC office national de la lutte contre la fraude et la corruption nam mu koo daal di remplacer ak office national de la lutte contre la corruption bii di OFNC. donc lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko. nu mu dissoudre woon conseil économique et environnemental daal di fay jëlee ñi nga xam ne président Macky Sall da leen fee bàyyi woon par la force noonee tamit la nammee dissoudre OFNAC daal di fiy jëlee Serigne Bassirou Gueye bu ko defee ñu mën a daal di toppee ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall si liñ dippee enrichissement illicite. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.